waaw léegi ndox nag bu ko sobe soppee bu dee sobe moo changé ndox mi ak bu dee lu laab moo changé ndox mi fi ñu wuutee fii la bu dee lu laab moo soppi ndox mi moo changé ndox mi lu mel ne suukar daal ciy dem xam nga ndox moomu dëgg la mënuma cee jàppee mënuma cee sangu farata waaye léegi mën naa koo defar café wala ma defar ko attaaya daal di naan waaw xam nga mën naa loolu léegi nag bu doon sobee moo ko soppi ndox mi lu mel ne dañ caa saw léegi ndox ma xam nga léegi kon mënuma caa jàppee mënuma caa sangu moom mële moom ñoo yem duñ mën a def ak jaamu yàlla waaye nag bu dee saw moo ko soppi nga xam ne saw sobe la bu boobaa tuur rek ndox moom gis nga dem tuuri amul la neen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لين دي نيو دي لين زيارة ان بال حق تدي ان بال ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala bo lañu bal bo lañu defal tawfiq ak taysir di jaajeufal mbokk yépp ci top gi insha Allah yàlla na li ñuy wax dëppook ak njub dëppook li nga xam ne daal mooy loolu mooy as-sawaab te suñu borom boole ñu yool bépp dafay kon niñ ko baaxoo waxee rek ci tàmbaliment bi ñu wéy di abonné aimer partager incha allah dana ci am solo dana tax liggéey bi gën a yaatu bu ko defee kon ñi ngi nekkoon ci téere bi nga xam ne mooy ad-duruus al awwaliya am na mbokk mu ko doon laaj ci commentaire yi gis naa ko muy laaj téere bi nu mu tudd voilà kon moom mi ngi tudd ad-duruus al awwaliya loolu yaakaar naa leeraloon nañ ko ca ba ñuy tàmbali bu ko defee kon nag tey dañuy tàmbale ci ad-darsu ar-rabi' muy 4e leçon mooy leçon 5e bi daal 4e bi kon voilà 4e leçon ad-darsu ar-rabi' al-ahkam ash-shar'iyya yi daf lay jàngal nag atey sharia yi dégg nga su'al wal jawaab atey sharia yi moom la lay jàngal mu ne man huwa al mukallaf kan moom lañuy wooye mukallaf kan mooy mukallaf mukallaf wolof daf koy woowe ku ñu sant jëf ku ñu togg jëf koo xam ne léegi waral nañ ci yow jëf kooku mooy kan al mukallafu huwa al balighu al aqilu alladi balaghathu da'watu diini al islaami al mukallafu mukallaf huwa moom al baalixu mooy aji kallafe al aaqilu ka aji xellu alladi ka nga xam ne balagatuhu jot na ko da'watu diini wooteb diini bi al islaami yi ko jël islaam mukallaf buñ ko waxee mooy koo xam ne majeur na mooy baalix te it am na xel mooy aaqil teyit wooteb yonent bi alayhi salaatu wasalaam jot na ci muy woot yónni gi suñ borom yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko diine lislaam woote boobu moom jot na ci waaw woote boobu jot na ci ba pare mu nekk mukallaf ba pare maanaam mu nekk majeur ba pare nekk ko xel kooku moom lañuy wooye mukallaf mooy koo xam ne waral nañ ci moom nag léegi jëf dégg nga la war baayam bu dee góor moo ko war léegi la war yaayam bu dee jigéen moo ko war léegi bu defee lu baax dañ koy bind bu defee lu bon dañ ñu bind ko waaw parce que léegi moom togg nañ ko jëf léegi nekk na mukallaf kon bu ñu laa mukallaf rek dañuy maanaam yenn saa yi dañ naan nit mukallaf la jublu ci ku majeur waaye bu ñu nee mukallaf ci lislaam moom majeur da cay boole nag nekk ku am xel kon bu doon dangaa majeur ba pare amoo xel it ba tey doo dugg ci mukallaf
dégg nga ku ñu togg jëf bu doon dangaa mësër am xel te woote bi yonent bi yow jotoo ci dégg nga daawa bi yow jotoo ci ba tey kooku duñ la waral ci yow jëf duñ la waaye mukallaf léegi nag mukallaf moom boo ko nekkee nag attey sharia yi nag day daal di appliqué wu ci sa kaw waaw day commencé appliqué wu ci sa kaw léegi kon dana laaj nga xam yan ñooy attey sharia yi mu ne la ma hiya aqsaamul xukmi ash-shar'i ma hiya aqsaamul xukmi yan ñooy xaaji attey ash-shar'i yi kay ko ci sharia ma hiya aqsaamul xukmi ash-shar'i yan mooy xaaji attey sharia yi rek voilà fi dee ko noonu mu gën a gaaw yan ñooy xaaji attey sharia waaw alxukmu shar'i dañ ko xaaj ay xaaj waaw mu ne alxukmu atte ba as shar'i yu bay ko jub sharia la hoo ñeen na ko xamsatu aqsaamin juróomi xaaj nee na atteb sharia dañ koo séddale ci juróomi xaaj waaw sharia li mu atte benn muy la lii al fard farata la wala mu atte ne la lii as sunnatu sunna la wala mu àtte ne la lii al makruh lu ñu sib la wala mu àtte ne la lii al xaraam lu xaraam la wala mu àtte ne la lii al mubaax lu dagan la gis nga juróom yaa ngi noonu sharia boo ko àttalee boo ko àtteloo la muy àtte ca mbir mu man di doon benn danaan la lii farata la dana la wax nag lan mooy farata wala benn mu ne la lii sunna la dana la wax lan mooy sunna wala benn mu ne la lii makruh la lu ñu sib la dana la wax lan mooy makruh wala benn mu ne la lii xaraam la dana la wax lan mooy xaraam wala mu ne la lii mu baax la lu ñu daganal la waaw képp koo laaj ab àtte dana la jox benn ci juróom yi maa huwa al fard lan mooy farata ci lay njëkk ñëw al fardu farata buñ ko waxee mooy al amru mooy mbir ma al waajibu ba aji war alal mukallafi ca mukallaf mañ waxoon fi'luhu ak defam ka salaati ni ki julli wa siyaami ak koor fa ida faalahu nem def na ko yu saabu def na ko fay ab yool wa in tarakahu nem bàyyi na ko yu aqabu def na ko mbugal farata mooy li nga xam ne suñ borom daf ko digle te dogu ca muy lu war ci mukallaf mi nga xam daf ko war a def c'est obligatoire par force danga ko def mel ni ki julli ne koor yooyu dafay maanaam farata la julli farata la mooy daf la war danga ko war a def dégg nga devoir la loo xam ne waajib la mel ne koor dégg nga te farata mooy loo xam ne tey boo ko defee am ca bi fay suñ borom te boo ko ñàkkee def am ca mbugalum suñ borom kon loolu mooy farata mooy loo xam ne suñ borom daf ko digle ba pare dogu ca boo ko defee mu fay la boo ko ñàkkee def mu duma waaw bu la dugal duma yi mu mbugal la bu ne mbugal moom mën naa bañ a nekk duma mën naa nekk leneen waaye daal am nañ ci yàlla musul kon loolu mooy farata loo xam dafa danga ko war a def amrun waajibun alayka waaw in faaltahu tusaabu wa in taraktahu tuaqab waaw boo ko defee suñ borom fay la boo ko ñàkkee def suñ borom am fu mu jaar ak yow te tay ko maa hiya as-sunnatu lan mooy sunna maa hiya as-sunnatu lan mooy sunna as-sunnatu sunna buñ ko waxee al amru mooy mbir ma wala ndigal la al mustahab ba di buñ sopp fa iza faalahu nem def na ko al insaanu nit ki naa la mu am sawaaban ab yool wa iza tarakahu nem bàyyi na ko it laa yuaqabu
deefu ko mbugal kas sadaqaati mel ni ki sarax yi lan mooy sunna nee na sunna mooy bu ñu waxee lii sunna la mooy li nga xam dañ ko sopp ci nit ki rek mu def ko waaw mbir mi nga xam ne dañ ko sopp nit ki def ko bëgg nañ nga def ko daal nga xam ne boo ko defee danga am payug suñ borom te boo ko bàyyee it mbugal du la ca fekk ndax yëggut nag ci farata waaw sunna nee na boo ko defee lu def nga lu baax suñ borom daan la ca sant fay la boo ko bàyyee nag kenn du la ca mbugal waaw mu ne la nag kas sadaxaati mel ni ki sarax yi nga sarax saraxe lu baax la sunna la dégg nga xaw ma moom mustahab saraxe boo ko defee xam nga suñu borom dana la fay waaw mais est-ce que boo ñàkkee saraxe suñu borom dana duma déedéet voilà kon lu mel noonu moom lañuy wax sunna waaw maa huwa al makruh lan mooy makruh maa huwa al makruh buñ ko waxee mooy lan al makruhu lu ñu sib al amru mooy mbir ma al mustahabu ba di buñ sopp tarkuhu ak bàyyam nga xam ne fa man tarakahu ku ko bàyyi naa la mu am sawaaban ab yool wa man faalahu ku ko def laa yuqaabu defu ko mbugal ka aklil basali lu mel ne ki lekk soble wa suumi nag daa ne moo gën a siiw ak laaj nayyan wala niyan ba tey moo gën a siiw ci ak ñàkk a ñor nii yi mooy loo xam ne togguñ ko daal togguñ ko buñ nee nàngam ji dañ koo sip mooy mbir moo xam ne dañoo sopp nga bàyyi ko nga bañ ko def nga bañ ko def nga xam ne boo ko bañee def mën nga jaa amuk fay te boo ko defee it doo ci am mbugal kooku moom lañuy wax makruh mooy loo xam ne moom voilà bëgguñ nga def ko daal waaw gënut nga xam boo ko bàyyee sax ñàkk koo def dana tax ñu fay la te waaye def ko it nag du waral mbugal nag mu misaale ko lu mel ne lekk soble walla lu mel ne laaj boo xam ne ñorul nga lekk ko bu dee da nga nekk ci mbooloo xam nga loola mën naa déranger mbooloo mi parce que dafa am xet dafa xeeñ kon léegi loolu dañ koy sib duutu gën waaye léegi ku ko def laa yuaqab kenn du ko mbugal ma huwa alxaraam lan mooy alxaraam lu xaraam alxaraamu buñ ko waxee al amru mooy mbir ma al waajibu bay aji war tarkuhu ak bàyyeem nga xam ne fa man tarakahu ku ko bàyyi naa la mu am sawaaban ab yool wa man faalahu ku ko def naa la mu am iqaaban mbugal ka shurbil xamri lu mel ni ki naan sàngara wa sariqati ak sàcc buñ nee nàngam bii dafa xaraam ne lii dafa araam mooy contraire farata maanaam lu xaraam mooy loo xam da nga koo war a bàyyi waroo koo def waaw da nga koo war a bàyyi xam nga farata mooy loo xam da nga koo war a def araam mooy loo xam da nga koo war a bàyyi waroo koo def nga xam ne boo ko bàyyee da nga am ak pay te boo ko defee da nga am mbugal waaw boo ko bàyyee parce que dañ ko tere da nga amul pay boo ko defee parce que dañ ko tere nga dem def ko da nga amul mbugal lu mel ni que naan sàngara dafa araam suñu borom tere ko ci alxuraan dégg nga innamal xamru
wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali shaytaani fajtanibu. waaw gis nga fajtanibu. kon boo ko bàyyee moom naan sàngara amuk pay ca ñàkk gaa def, boo ko defee nag amuy duma. lu mel ne sàcc, waaw jël loo moomut, sàcc dafa araam dëgganut. mel na ray ak yooyu yëpp lay wax, ray nit ak ma huwa al mubaax. lan mooy al mubaax? lu dagan. al mubaaxu lu ñu daganal, al amru mooy mbir ma allazi ma nga xam ne yu baaxu def na daganal lil insaani ñeel nit ki fi'luhu ak defam. alhamdulilah ñu ngi jégalu de. kal akli mel ni ki lekk, wa surbi ak naan, wa lubsi ak sol, nga xam ne falaa sawaaba déet ab yool fii ci moom, wala iqaaba déet am mbugalit fii di ci ne. bu ñu waxee ne mu baax mooy loo xam ne daganal nañ nit ki mu def ko daal, permettre nañ ko mu def ko. bu ko neexee def ko, bu ko neexee bàyyi ko. voilà bu ma ne laa lii dafa dagan mooy bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. boo ko defee kenn du la ca fay, kenn ndax digguñ la ca fay. boo ko bàyyee it kenn du la ca mbugal. waaw lu mel ne da ngaa xiif lekk, voilà bu la neexee lekk, bu la neexee bañ a lekk, kenn forcé wu la ne la far force da ngay lekk. waaw bismillah. lu mel ne naan it li ñuy wax ashurbu moom it même chose la. dégg nga da lay neex nga def ko, bu la neexee doo ko def. dégg nga sol, voilà am nga ci droit sol lu la neex. waaw bu dee colin nga dagan na rek am nga ci droit it la nga bañ ko sol. kon yooyu dafay yoo xam ne mu baax rek la, dafa dagan rek. dégg nga daf lay neex nga def ko, du la neexu la nga bàyyi ko. mu ne addarsul xaamis mu ne 5e leçon bi, juróomeel bi, at tahaaratu ak laab. dafay jàngale dañuy wax at tahaara laab. mu ne maa maana at tahaara, lan mooy maana tahaara. tahaara buñ ko waxee mooy lan. at tahaaratu mu ne laab maanaaha maanaam an nadaafatu mooy set. waaye wal maqsuudu lañuy jublu bihaa ci moom al wudu mooy njàpp, wal xuslu ak sangu, wa tayammum ak tiim, wa izaalatu najaasati ak dindi sobe, an badanin walis yaram, wa thawbin ak yére, wa makaanil musalli ak bërëbub aji julli ji. laab buñ ko waxee ci maanaa lañ ci mooy set. waaw at tahaaratu mooy an nadaafatu mooy set. dégg nga waaye luñ ci jublu al maqsuud biha, lan mooy liñ ci jublu. lañ ci jublu mooy jàpp, wala sangu farata, wala tiim, wala set ci sa yaram ak sa yére ak bërëb bi ngay jullee. bu ñu waxee at tahaaratu loolu lañ ci jublu. laab ci bu la jàpp waree nga jàpp, wala sangu farata moo la war nga sangu farata, wala nga am ngànt ci yooyu daal di tiim. dégg nga sobe bu nekkee ci sa yaram wala sa yére wala sa bërëb bi ngay jullee nga teqali koog moom. loolu la ñuy wax at tahaara. waaw bu ñu nee laab rek loolu lañ ci jublu, ndax laab nga loolu lañ ci jublu. dégg nga bu ma nee laabuma it contraire bi la, kon ça veut dire que jàppuma wala tiimuma wala sanguma farata ma daal ne man kat damaa laabut. waaw wala sobe daf maa taq, wala mu taq ci sama yére wala sama yaram wala ci place bi may jullee, wala sijaada kat laabut. ndax tan lan laabut, dafa am sobe. waaw sijaada gi laab na parce que lu tax laab na parce que amul sobe. gis nga kon bu ñu tahaara moom loolu lañ ci jublu. wa taxsulu dana amee at tahaaratu ak laab bil maa i ca ndox ma al mutlaqi ba di buñ boyal. mooy bi nga xam ne dañ cay yutlaqu fii ismul ma faqat.
danañ ko leeral allazi ma nga xam ne lam yataxayyar soppikuwut bi shay'in ci dara taahirun lu aji laab kal labani mel ni ki soow wa zeyt ak diw wa maa i zahari ak ndoxum tuddati waay az-zahratu firi fleur rose fleur rek ndoxum fleur aw najisin wala sobe aw najisin wala aji sobe ka maanaa kal bawli mel ni ki saw wal xamri ak sàngara maanaa at tahaara man ndox ci lañ ko mën a defee man ndox lañ mën a jëfandikoo pour am tahaara ndox miñ mën a jëfandikoo pour tahaara mën a am mooy ndox mi nga xam ne soppikuwut ci dara loo xam ne dafa làpp soppikuwut ci dara loo xam ne dafa sobewu maanaam soppikuwut ci dara loo xam ne taahir la soppikuwut ci dara loo xam ne najis la waaw dara lu laab soppiwu ko dara luy sobe it soppiwu ko kooku la ñuy wax almaaul mutlaq ndox moo xam ne buñ la laajee da nga naan ndox kese la du ndoxum dara ba pare lu laab soppiwu ko lu sobe soppiwu ko waaw soppi mooy changé wu ko change waaw lu laab changé wu ko lu sobe it changé wu ko lu laab mën na ko soppi mën na ko changé comme soow ndox mi soow du dem ci soow mi kon da koy soppi daf koy changé dégg nga wala lu mel ni diw dem ca wala lu mel ne ndoxu fleur comme rose ak yu demee noonu dégg nga dugg ca kon yooyu li ko soppi li changé ndox bi dafa nekk lu laab loo xam ne mënees na koo lekk wala mënees na koo naan amul problème kooku lañ dut man mooy mënatut a laab la moom boo bëggee jàpp ndox moom doo ca mën a jàppati parce que lan café moo ca dem wala ataay moo ca dem wala soow moo ca dem wala diw moo ca dem wala lu ñuy lekk daal wala lu ñuy naan lu laab la waaw man na bañ a nekk sax lu ñuy lekk wala lu ñu naan ba pare mu nekk lu laab comme maa uz-zahri boobu mu inti noonu waaw kon daal lu laab ci gàttal kon moo ko soppi kon boobaa ndox mooma mënatoo caa jàpp mënatoo caa sangu farata mënatoo caa raxas lu am sobe waaw aw najisin wala aji sobe maanaam wala ndox mi sax la ko soppi nekk lu sobe comme saw wala sàngara wala deret wala yu demee noonu xam nga yooyu sobe la yooyu bu soppee ndox ba tey ndox mooma mënatut a laabal mënoo caa jàpp mënoo caa sangu farata mënoo caa dindi lu am sobe mënoo caa raxas lu am sobe kon ndox moom bu ko lu laab soppee ak bu ko soppee ñoo yam ci doo ko mën a jëfandikoo ci jaamu yàlla maanaam ci jàpp wala sangu farata wala dindi sobe fi ñu wuute nag mooy bu dee lu laab moo ko soppi moom mën nga koo par exemple ndox mi suukar moo ci dem ndox moom tey mën nga koo defaree café wala nga defaree ko attaaya naan parce que suukar moo ko soppi mais mënoo caa jàpp xam nga comme tiim ak yu demee noonu comme sangu farata ak yu demee noonu dégg nga te léegi bu dee sobee moo ko soppi moom duutoo ko mën a jëfandikoo yow doomu aadama bi ci dara nag foofu la wuute bi nekk par exemple ndox mi dañ caa saw tuur kese la man tuur rek tuur mënatul la ne waaw dem tuur yi roosee garab yu demee noonu tuur waaw mënul koo raxase ay bool dégg nga mënoo ci dara moom daal tuur te bu doon lu laa ba ko soppi nag mën nga ko jëfandikoo ci laneen voilà lu jaamu yàlla maa hiya wasailu tahaarati yan ñooy wasailu tahaara wasail mooy moyen yi ñu laabe waaw jumtukaay yi làpp xanaa mënees na ko firee noonu maa hiya wasailu tahaara yan ñooy jumtukaay yi làpp maanaam yi nga xam ne dañ koy mën a jëfandikoo pour làpp moom la ñuy wax wasail mooy jëm wasiila voilà yoo xam ne mën nga koo jëfandikoo pour làpp yooyu yan la mu ne wasailu tahaarati jumtukaay làpp arbaun ñeent la
yi nga xam ne mën nga koo jëfandikoo pour laab nee na ñeent la ñu wax wasailu tahaara almaawu ndox turaabu suuf alxajaru doj alxajaru mooy li ñuy wax doj xeer mooy doj li ñuy wax xeer ak daboo sebeñ sebeñ yàgg naa la ko wolof di wax sebeñ dibaax mooy ab der boo ko jëlee deru xar wala nag wala dem nga wulli ko ba mu kii dindi kii yéegi wax dibaax am man naaru ndaal sawara nag moom fa xiya moom fi xayri sharii ci lu dut yoon sariya minal mutahhiraati bokk na ci way laabal ya moyen yiñ mën a jëfandikoo pour laab ba ci njëkk ndox la waaw ndox dangaa bëgg a jàpp laaboo nga jëfandikoo ndox pour laab kon ndax ndox dafay laabal turaab suuf par exemple da nga war a jàpp yow amoo ndox wala mënoo koo jëfandikoo nga dem tiim loo tiimee suuf kon suuf si moo la laabal kon suuf mënees na koo jëfandikoo pour laab xeer doj lépp loo xam ne xeeru maanaam saaru doj la xeer la mais nag du xeer bu doomu aadama defar bu naturel la ko xam ne suñu borom ni mel doomu aadama loxo doomu aadama dugg ca daal moomu ko jënd xeer bu demee noonu comme xeeru géej yeeg xeeru carrière yeeg dégg nga yooyu mënees na caa tiime par exemple te boo ca tiimee xam nga laab nga léegi yooyu mënees na caa laab waaw wala der maanaam jël lu mel ne bismillah deru xar wala deru nag dégg buñ ko sebeñee xam nga dafay laab mënees na caa jullee demee noonu kon nee na yooyu mooy ñeent yi nga xam ne mën naa laabal wa ida walaxa bu dee ne xab na alkalbu ab xaj fi inaayin ci ndab fa innahu naka moom yuraaxu def na ko tuur wa yuxsalu te defu ko raxas saba maratin juróom-ñaari yoon waaxidatun benn min ha ci juróom-ñaari yooyu bi turaabin ci suuf bu dee ne nee na xaj dafa xab ci ndab waaw ndab li daa am ndox ab xaj ñëwul xab ca naan ca nee na ndox moomu dañ koy tuur benn ndab loola dañ koy raxas juróom-ñaari yoon waaw dañuy tuur ndox ma loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale te nee na ndab loolu danañ ko raxas juróom-ñaari yoon voilà loolu ndigalam la dañ koy defe dégg nga juróom-ñaar dana ci am boo xam ne dañ ko raxase ak suuf pour mu set maa huwa al maafu anhu min an najaasaat lan mooy liñ jéggale ci sobe yi yan sobe mooy sobe yi nga xam ne dañ koo jéggale waaye loolu sax yaakaar naa mënees na koo indi ci mënees naa ko ma ngeen jéggal ma def ko ci deuxième partie bi voilà ñu yem foofu voilà bu ko defee bu may ñëwaat incha allah kon ma tàmbale ci sobe yooyu nga xam ne maanaam jéggale nañ ko alhamdulillahi rabbil alamin kon foofu lañ ciy taxaw lépp lu ci jub ci borom bi la lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu ci ñun la dégg nga ñaan ñuy wéy di abonné bu baax a baax di aimer di partager am na borom bi dafa ñu tawfeex ak taysiir kon di joxante dig daje insha allah suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu